salaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221 voilà gannaaw défaite bi nga xam ne Sénégal jël na ko contre France 3-1 lu kenn xaarul woon tey moom Sénégal yu bëree bëri seen xol neexul waaye nag leen rek laay wax mooy Pape Thiaw il faut mu xam ne CAN bi passé na maanaam Coupe d'Afrique bi jeex na nekk ñu du jeu contre ay africain nga xamante ni maanaam dañ lay bàyyi taxaw seeni buntu camp nga créer occasion 90 minutes di wut nooy dugale loolu moom il faut ñu xam ne war nañ ko génn Sénégal dafa joué tey ji premier mi-temps boo xam ne bu baax la benn côté maa wax ne xaw na baax ndax ñu ngi doon jouer di créer ay occasion mais nag li ci bon mooy dugaluñu woon ñàkk dugal boobu moo gàkkal suñ premier mi-temps mais nag amoon nañ ci loo xam ne buñ ci profité woon mën nañu dugal au moins benn bii wala ñaar loolu bu ko amoon Sénégal fu mu jaar dafay gañe match bi Sénégal bu njëkkoon dugal day gañe te xamoon nañ ne France boo ko dugalee dina génn wala boog génn doon na génn sax mais dina gën a yokk dooleem ci kaw di nga amaat beneen avantage pour yokk mais waxoon naa ne France bu njëkkee dugal Sénégal dañu rey loolu moo indi li nga xam ne mooy humiliation bii nga xam ne dal nañu tey benn bii bi mu dugal 66e minute ci la lépp luñ tabaxoon yàqu milieu bi di sotteeku bali di jàll nice voilà maanaam lépp luñ tabaxoon mujjee faa jaaree France mujjee ci profito ak li nga xam ne mooy vitesse su Mbappé voilà ñoom Barcola yokk dugalaat léegi nag loolu yëpp mën naa jàpp ne ku nekk da nga ci responsabilité bu fekkee dañ naan coach bi la coach Pape Thiaw mën naa jàpp ne moom mën nañu jël li nga xam ne mooy 75% bi li nga xam ne mooy défaite bi yen ko moom la ndax moo classé ay joueurs teg leen ci match bi kenn mënul wax nag ndax Pape Thiaw coach la boo xam ne dafa gagné CAN bu yàggul moo tax bi mu classé teg Koulibaly teg Gana muy ñaari joueurs yoo xam ne xëy na amuñu compétition bu fee ci ñaari weer yi ñu génn joué wuñu du bari kenn mënul wax dara ndax gis nañ ne ñu ngi doon def CAN bu baax te xëy na moom mi leen yor di leen tàggat du ñàkk xam ne pare nañu moo tax kenn tegu ci baat ñu ne waaw mu joué premier mi-temps ñoom ñaar ñëpp ñu performant kenn waxul dara maanaam kenn amul jafe-jafe ñu ne waa baax na waaye est-ce que da ngay sukkandiku ci loolu bëgg leen forcer 4 minutes Koulibaly mi toog lu ëpp ñaari weer fubalul est-ce que kooku da nga koy ñëw forcer ko 90 minutes pour man Koulibaly tey jii mënul woon joué 90 minutes li mu defee premier mi-temps bu baax loolu sant yàlla la sax ndax xamoon na ne bis bu Mbappé yeew Koulibaly du ko téye ndax moo ko gën a gaaw fuuf attaquant français yi amul ci kenn koo xam ne rek maanaam bu wane gannaaw Koulibaly mën na koo jëli mënul nekk da doon gaaw mbaa mu yéex rek léegi nag yëf yi dem na ba ci biir mu mel ni xëy na sonn na wala Gana Gueye sonn na ñoom ñëpp dañoo mujjee sonn ndax jour boo xamante ni dégg nga maam da ngay jouer chaque match sax léeg-léeg yenn match da ngay sonn da ngay am jafe-jafe rawatina ki nga xam ne gëj na football nga titularisé ko ci match bu tool pour man ñoom ñaar ñëpp jëla génn moo wax ne nag loolu kese moo indi défaite bi mais itam attaquant yi dañ ci am responsabilité rawatina ku mel ni Ismaïla Sarr bi nga xam mën nañu jàpp ne premier mi-temps bi yëpp ci moom lañ ko joué ndax Sadio Mané gars yi dañ koo tëjoon daanaka mën nga jàpp ne benn wala ñaari bal mooy ñaari bal yoo xam ne mën nañ jàpp ne gars yi joué nañu côté boobu mujjee ñëw nekk li nga xam ne mooy occasion sinon gars yi lépp la ñu am Ismaïla Sarr lañ ko doon Pape Gueye lancé na ko Krépin Diatta su ma jumul lancé na ko 2 fois maanaam fu mu siggee rek gars yi dañ koy jox bali mu génn parce que moom moo amoon espace ñu ngi tëj côté Sadio Mané Jackson tam doon def liggéey bu am solo ci kanam waaye ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr amoon espace bu doy mais nag ñu gis ne maanaam profité wul ci loolu dugalul paasul bal yu bëree bëri da ko yàq foofu rawatina Upamecano bi nga xam ne nos tey ci kaw mu ko wéeroo mbaa mu xool ko sax mu daanu ñàkk loolu gars yi war nañ ci wax Ismaïla Sarr moom itam am na part de responsabilité ci défaite bi nga xam ne Sénégal am na ko li ma gën a métti nag mooy bal bi nga xam ne am na ko avant ñuy mi-temps El Hadji Malick Diouf dal di jouer ak Sadio Mané dugg lépp def liggéey bu am solo fexe ba def retrait Ismaïla Sarr dal di jël bal bi dégg nga maam mandé ko mënuma comprendre maanaam manque d'efficacité gu métti gi nga xam ne mu ngi ci Ismaïla Sarr man daf maa sax jaaxal foofu nag mën naa jàpp ne xëy na match bi ñàkk nañ ko ba pare mais solution am na match yi di ñëw ñu Pape Thiaw dimbali ngir yàlla mu tegal ñu ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye ndax moom 15 minutes la joué ci match bi dugal Ismaïla Sarr jox nañ ko 75 minutes mënul dugalul paasul def fa dara liñ jot a am sax moo ko yàq pourquoi pas Ibrahima Mbaye ñu gëm ko jox ko chance am booy bi ñëw na ci CAN bi match yi gën a bari dañ koo joué loo muy ñëw ay deuxième mi-temps te saa yu duggee changé match bi ñu jàppoon ne loolu waroon na changé fi mu ne nii nag waroon na changé bi Ismaïla Sarr defee premier mi-temps ñu gis ne premier mi-temps bi mu def baaxul deuxième mi-temps bi ñu may ko 10 minutes ba tey tegul lu leer dañ ko waroon teel a génn dugal Ibrahima Mbaye mais dañ koo bàyyi ci terrain ba 75 ak changement yu njëkk yi ci lañ koy soog a def joué ba match bi des ay 15 minutes ngay soog a def changement Pape Thiaw tegu ko fenn loolu jikko Aliou Cissé la moom lañ ko doon dégg maam xase ci jamono boobu Pape Thiaw bi mu ñëwee dégg maam mu ngi doon def lu tane tuuti di teel a def ay changement parce que yaa ngi yor banc bu baax Iliman Ndiaye ngi ci banc bi Ismaïla Sarr Ibrahima Mbaye ngi ci banc bi ak yeneen i gone changement yi dafa tardé loolu bokk na ci li gën a dégg nga maam indi jafe-jafe bi ndax laataa ñuy génn yenn joueurs fekk na jeex takk ok France joué na li nga xam ne mooy 45 minutes yu njëkk yi benn tir la am te cadré wul dara benn tir la am France premier mi-temps bi ma ne cadré wul dara Sénégal bi nga xam ne nag moo doon am occasion yi moom it mën nañu jàpp ne voilà ci lii di premier mi-temps bi
am na li nga xam ne mooy 5 tirs ba noppi daal di ci cadré benn 5 tirs mu cadré benn France mu am li nga xam ne mooy benn tir cadré wu ko sax loolu mooy premier temps bi nga xam ne Sénégal am na ko kon loolu li muy tekki mooy Sénégal lu mu néew ne waroon naa mën a dugal benn wala ñaar sax 5 tirs ku ko am wax dëgg yàlla war nga mën a rawatina bi cadré benn France bi nga xam ne ay occasion da ko tëwoon premier temps bi deuxième mi-temps bi mu ñëwee gis nga li mu def 10 tirs la def ci li nga xam ne mooy match bi 9 yëpp mu ngi ko am ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi ba noppi cadré 8 tirs cadré am na ko tey jii ku nga xam ne mooy Edouard Mendy mooy ñu suturaal ndax bu fa nekkul woon Sénégal instant bi mën nañ jàpp ne jënd lu mu néew na 5 buts ndax def na fa ay arrêt lu toll ci 5 arrêt su mu jumul moom kooku di Mendy def na ko fa te am na ci yoo xam ne sax ay 1 contre 1 la mu jël responsabilité am daw génn prévent ko nga xam ne mooy Mbappé wala yeneen joueurs yi nga xam ne dégg nga maam dal nañ ci mel ni Olise moom itam dund na lu ne mel di Mendy jaar fa donte ne jël na ñetti bal waaye ngandi match la def man jàpp naa sax moom moo mérité woon li nga xam ne mooy homme du match xam naa kay jël ñetti bal bi dóor la ba noppi jox la homme du match dafay nekk loo xam ne du jekk rek mais Olise mi ñu jox homme du match boo xoolee moom sax defut fa loo xam ne xëy na wax ndax moom joué na match ba mu jeex moom Olise benn passe décisive la def ñaari tir rek la am nekkul joueur boo xam ne xëy na dominé woon na milieu bi bañ mën a wax ne xëy na def na fa lu am solo na premier temps bi kenn gisu ko fenn mais nag comme ñoom ñoo gagné te nag xëy na moom moo def passe bi gën a rafet wala bi nga xam ne daanaka moo yàq suñu li lépp loolu tax ñu jox ko mais Mendy dëgg-dëgg mérité woon na lu nu mel ndax tey jii bu dul woon moom yaakaar naa làmbaay dina gën a ñaaw na ba noppi ok El Hadji Malick Diouf def na match Niakhaté moom itam mën naa jàpp ne def na match mais naka noonu mais digg bi changement yi dama jàpp ne xëy na ci côté Gana Gueye xaw na yéex ndax joueur boo xam ne toog na weer lu ko topp jéewul waroo ko mën a joué la ba match bi des ñaari simili nga koy soog a génne Gana bi muy génn boobu match bi lépp lu yàqu na ba noppi mënoon na sax bañ a génn 88e minute ci lañ koy soog a génne pour wax ji gudd gàtt 11 bi nga xam ne mooy titulaire te ñu bàyyi leen fa ñu joué li nga xam ne mooy 75 minutes Pape Thiaw tegul ko fenn te loolu bokk na ci lu ñu lor joué mel ni ko amul banc leneen loo xam ne xëy na war nañ ko mën a càmbar mooy Iliman Ndiaye ak ki nga xam ne Mbaye Sankhama match yi di ñëw dañu war a titulaire force ndax tey jii war nañ jàpp ne ñoo sauvé honneur bi lu mu néew am nañu benn bit Iliman Ndiaye moo ko liggéey passe nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye dal di koy dugal bu ma doon tànn li nga xam ne mooy flop yi ci match bi flop mën naa jàpp ne maanaam ki gën a joueur bi gën a bon tey ji match bi ki nga xam ne daal maanaam match moo gën a bon Ismaïla Sarr laa jox keneen ku ñuy topp soog ciy topp homme du match tey bi nag mën naa jàpp ne Edouard Mendy la bu ma ciy teg Ibrahima Mbaye laa ciy teg Iliman Ndiaye Gana Gueye joueur bu baax la mais nag damaa jàpp ne xëy na mujj gi dafa sonn lu normal la dèjà mag la Pape Thiaw nag da doon birinoolu ndax gisoon nañ fii 2002 mu joué 90 minutes ci benn 11 waaye joueur yoo xam ne ay der la yoroon ay ponkal yoo xam ne amoon nañu doole xëy na amul woon xëy na sagar joueur yu mel ni ñoo xam ne ay ancien lañu am na ci ñoo xam ne mën naa jàpp ne seen wér-gu-yaram dogul noonu soo ko jógee ci blessure ñëw boo ko bëgg a forcer 90 minutes da nga koy rey mën na sax blessé waat wala mu indi la ay tooxi doona te Koulibaly mujj gi dafa newoon rek bokkatul yoon ci match bi ndax saa yi ñu lay romb gars yi ku jógee fële boo ñu lay xoolal Barcola romb bu yomb bi nga xam ne jaar na ko ci kanam kay lépp kenn mënu ko wax en tout cas moo ngi noonu li nga xam ne daal mën naa ko wax mooy ñaari match mooy ñu dese suñu kanam dañu jàpp ne suñu digganteek Norvège boobu final la ndax résultat bañ cey jëlee ndax dañuy des ci kan ci du moo ne bala dañuy ñibbi ci kolool nag lu mën a xew ak lu mën a xew Ibrahima Mbaye ak Iliman Ndiaye dama leen la ci match Jackson kenn du ko wax dara ngan di match def na ko tey jëlee donte ne yéen ñëpp xam ngeen ne Jackson moom nag mosul efficace waaye gi seet leen match bi mu def moom problème bi mooy day jéloo ay joueuram te wax dëgg yàlla tey ji sonal lool li nga xam ne mooy défense su Paris bi défense su France bi kooku moom day ñëwaat li ciy topp information lay doon Ibrahima Mbaye moo nekk joueur bi gën a doon gone ku marqué ab but ci coupe du monde ba te jógee ci Afrique loolu record bu bees la Ibrahima Mbaye become the youngest African and Senegalese scorer in World Cup history histoire coupe du monde bañ ko sos yi ba léegi Ibrahima Mbaye mooy ko gën a doon gone ku ca dugal ab but nekk ab africain ndax 18 ans la am yu tegal 142 jours taarix la xamoon naa ne gune gi dana dugg ci beneen histoire bi mooy Kylian Mbappé moom fi mu ne nii moo nekk meilleur buteur ci li nga xam ne mooy histoire national bu France képp ku fa doon dugal fi mu ne nii Mbappé jiit na la leneen li mooy dal dinañ raw ki nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi ak ki ñuy wax Pelé ci li nga xam ne mooy dugal ay but ci coupe ñaari bal fi mu ne nii moom la Mbappé di wut ngir nekk li nga xam ne mooy meilleur buteur tout le temps ci li nga xam ne mooy histoire coupe du monde ndax Miroslav Klose bu Allemagne mooy ki nga xam ne mooy tey record bi te ñaari bal képp fi mu ne nii moo dox diggante ak Mbappé leneen loo xam ne ni xibaar la moom tam mooy transfert ki nga xam ne moom la ñuy wax Marcus Rashford dafay delluwaat fële di Manchester United ndax Barcelone lànk na ne du teggi li nga xam ne mooy clause libératoire bi wala boo clause bi nga xam ne moo ko tënkoon diggante ak ñi di waa Manchester mu tolloon ci 30 millions nee na du ko fay xanaa Rashford jaralu ko dàqul nag maanaam jëlaat ko bu fekkee nangu nañ ko abalaat mais jënd moom waxu ko jënd day dellu Manchester United léegi nag nee nañu fi ne ni ku am 40 millions mooy clause libératoire am foofu la di Angleterre ba mu des ñaari club City ak Liverpool ñoom ñaar moom bokkuñ ci 40 millions yi keneen ku dul ñoom nag bu indee 40 millions de livres mën nga jot ci Rashford Tottenham dañoo am défenseur bu bees ñuy wax Van Hecke nga xamante ni balaa moom ab Hollandais la 52 millions de livres lañ ko dal di jëndee kon fi mu ne nii mën nañu jàpp ne mooy ñetteelu joueur bi ñu signé gannaaw bi ñu signé kooku ñuy wax Sensi
ak Robertson bu jógee Liverpool am nañu itam ki nga xam ne moo la ñuy wax Van Hecke. léegi nag ki nga xam ne mooy ciy topp mooy kooku ñuy wax Sandro Tonali loolu Fabrizio Romano moo ko xamle nee na fi mu ne nii gannaaw ñetti joueurs yu Tottenham signé ki ñuy topp jamono bi mooy Tonali kon moo ngi noonu loolu fi gënoon ren daal xam naa ko mooy histoire 2002 fu waxtaan woo ci fi la jaar itam français ki dootu nañ ci sonal Sénégal France 2002 bon nañ coow jeex ne booy déggee Sénégal France 2022 lañ wala 2026 lañ année 3-1 yi 2002 histoire la boo xam ne fi ni mën nañ ko fa liy wax rek bool moom bu fekkee da nga am li nga xam ne mooy sa temps fort créer ay occasion te dugaloo la ca fekk ak yóbbee sopp li mën naa jàpp ne justice dëgg la mën a raté lii lay jëriñ dañoo joué ci CAN bi di créer ay occasion di sànni équipe yi taxaw seen bund camp yi di ñu xaar monde bi loolu amu fa nañ ne France maanaam loolu nga xam ne Sénégal nga ko doon am bu ko amee ñu loolu nag jàngat la bu tooy xepp Pape Thiaw jàng na ko tey xool ci match yi di ñëw ba xam ban taxawal gars yi seen gis-gis ci comment top ak seeni flop man nag wax naa ba nupp naa samay top ak samay flop bi nag damaa tudd Ismaïla Sarr te tudd ma Pape Thiaw moo ci jiitu wax naa ne 75% ci li ñu yàqal tey ji moom moo ñu ko yóbbee joué 75 minutes ngay soog a def changement yàqu na ba noppi